bismillah maa ngi jug ngir teeru man bis bii di ñëw ta mooy bisub murit yi bismillah maa ngi jug ngir teeru man bis bii di ñëw ta mooy bisub murit yi jëfal ci yoonu Sëñ bi bul ci ngistal loo ci jëfit ëllëg sëriñ bi fay la jëfal ci yoonu Sëñ bi bul ci ngistal kaamil njaareem waaw bi sëñ bi nekkee njaareem nag ci la doon daara ji rëdd yi ngeen di gis mooy rëdd tànnoon ñaar fukki mag ak juróom-ñett waxtu jot ñu wàcc fi benn kaamil ba jëm yàlla tey jii kaamil bi dogut saa su ne rek ñuy wàcc kaamil bi mu doonoon ci ndigalam mag ñooñu fi nekkoon nag képp koo xamante ni jóge nga fi sëñ bi dina xool ba xam ci njaboot gi am na ku ca wattu alxuraan mu utal ko ci ba jamono jii may wax ak yéen mag ñi fi newoon ñu ci bari ci ñoom seeni sët ñoo fi taxawee di ko fi wàcce kon daal liñ ci mën a jàpp rek mooy daara ji nga xamante ne nii bi mu jógee Ceyeen Jolof ñëw njaareem moo ko rëddaloon boppam ci tànk boppam bi woo maam Cheikh Ibra mu defoon ko tàppaatu 5 kon moom ngeen jàkkaar loolu nii waaye ci kanam tuuti dinañ tijj ci biir ngeen gis kaamil beeg fi mag ñi toog di ko jàng waaw moom daal ngeen xam jàpp ni lépp loo xamante ni fii la nekk ci njaarim moom moo ko rëdd ci tànk boppam waaye yeesalaat nag mën na cee am waaye moo ko rëdd ci tànk boppam digle woon ñu di fi jàng alxuraan kon mën na jàpp ni mooy kërug alxuraan gi nga xam ni bokk na ci kër yi njëkk ci kërug alxuraan yoo xam ne taxawal na ko bi ñu ko taxawalee moom la boole joxe ndigal ñu di ko boole ko bu Tuubaa ñu fay taxawale kaamil bi comme nii ñu koy taxawalee fii kon ci kanam tuuti sëñ Abo dina ñëw ñu eggale liggéey bi ci biir mën a jàkkaarloo kaamil beeg fi ku tedd ki daan taxaw ndax daana jóge ci kër gi ñu ñëwee taxaw ci fenêtre bi bu fi tosoo ñu jox ko jukki mu jàng bu jàngee ba pare dellu ci biir waaw loolu xewe woon na fii ci daara ji waaw boole woon na ci tamit Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Serigne Fallou ñooñee tey am ñiñ fi yabaloon tamit ñoom ñu ngi fi ba seeni sët ñoo nekk fii ca ndigal loolee waaw kon daal liñ ci mën a jàpp daal te wër mooy kër alxuraan gi nga xam ne Sëñ Tuubaa taxawal na ko fii muy daaray kaamil bu màggal jotaanee wala lu mën a jotit noonu la daan dajalee xéewal di leen ko teralee fii nag mooy jëmmi daara ji nga xam ne sëriñ bi moo ko rëdd ci tànk boppam waaw fii la mag ñuy toog waxtu wuñ jullee ba noppi ñu jàng kaamil bi bu ko defee li ci liggéey bi ak li des ci liggéey bi dañ koy jox sëñ Abo lii sëñ Abo mii mu yeggale bi nga xam ne moom bokk na ci jëwriñ ñi jiite kaamil bi te maamam sëriñ bi tegoon ko fi muy wàcce alxuraan ba moom mii tey ji mu wutu ko fi comme li ma leen doon wax rek naan leen ku ci nekk rek ab sëtamoon bi bisimilah asalaamaaleykum. ok taalibe ñu leen nuyu si leen siyaare yi nga xam ne fi mooy daaru kaamil bi waaw daaru kaamil bi njaareem bisa den faa ci juróomi kaamil ci ndigal Sëñ Tuubaa waaw boobaa léegi nag 1913 nag ba jëppee ba 2024 ci bisa ñu wàcc fi juróomi kaamil waaw mooy ndigaloon maanaam ni ñuy doxal liggéey bi it mooy dañuy wàcc ñaar suba wàcc benn tisbaar wàcc ñaar suba ñaar ngoon waaw moom juróom yooyu daal moom mooy ndigal waaw boobaa léegi nag Sëñ Tuubaa na waxoon na maam li fay ñu koy wàcc àddina la tukki ndax sunu borom bëggoon naa tukki la àddina bu yàgg waaye alxuraan ji rek la kurus moom Sëñ Tuubaa te reesa léegi nag yaakaar naa ma juumul 111 ci ren yoo xam bi sa juróomi kaamil fi rek la am daara yoo gis ci àdduna bi nag lu mu yéeme fi mooy ndey ji waaw
feneen bi ngeen toll sëñ Tuubaa daana fa toll waxtu jàng jotee mu laaj jukki bu jàngee ba noppi ñaanal mboolem duggaat ci biir diir boobu moom fukki at ak juróomi fam yëpp mosa manqué ci daara yi waaw laal bee ngeen seen it sëñ Tuubaa ne daan defal alxuraan tagg naa yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabli kunta tabibi alxuraan yaay sama soppe yaay sama médecin yaay sama lépp moo waral lee gaal gee ci gaal yi sëñ Tuubaa yi ñu am moom lay bonti géej gi ci la bokk moom la ñu war maat kaamil bi ne sëñ Tuubaa ne laa def alxuraan gi tëdd ci ak romb jaan waaw daara yi li moom daara ji nag ñaar ko juróom-ñett la waaw suñu njiit nag moom Baye Souley Gueye Baye Souley Gueye moom sëñ Fallu moo ko waxoon taalibu sëñ Fallu moo ko waxoon del jàng sama jukki te di ma jàngale ci lu am yóbbu ci daara yi moom mooy suñu jëwriñ ki mu ci tofal nii nga xam moom mooy jëwriñ ji it mooy suñu Xaadim Lo suñu Xaadim Lo mooy jëwriñ ji waaw mooy it suñu siraloo mi ngeen di dégg mu sëñ Tuubaa gane woon ca sànn moo jur waajuram waaw man mii sama waajur jiite na jumaa ji ñaar fukki at suñu Xalifa Lo waaw jiite na ko ñaar fukki at 2006 la làqu waaye jiite na ko ñaar fukki at ci daara ji la bokkoon mu fi jógee lam sëñ bi jox ndigal ma ñëw fi ci taxawaay ci daara ji mu nekk ci waaw li nga xam ne fii daal ñëw ngeen foo xam ne daal wax dëgg yàlla mooy daara yi nga xam ne mooy ndey daara yëpp fu waaye am jàmm sëñ Tuubaa xam ne fu waaye am jàmm wala nga am xéewal ba ca tubaab ba sax maanaam xéewal yi maam mu bari lool te yem ko li tax mu tal ko kaame bi la bàyyi ko ba ca pël ba ñoom ñëpp rek dama muntal li mooy ñoom ñëpp fépp fu waaye amee jàmm xam ne fii mooy fépp fu waaye fu leer it fii mooy Dynamo bi ndax treize ak lay yàgg na lool bi seet ñu wàcc fi juróomi kaamil musa manqué suñuy maama fi nekkoon jugee fi suñu bàyyi jugee fi ñu nekk fi am leneen wuute kenn ku nekk daal sa tëngi ci daara ji waaw salaamaaleykum wa rahmatullah loolu daal laa amoon ci lu ma ci mën a wax waaw mbokki taalibe bi ñoo yor moom wàllum liggéey bi ñooy setal daara ji sàkkuwuñ ci ku leen kii alal sàkkuwuñ ci leen dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñoom ñoo fi nekk di sel daara yu mel nii bu setee nii yàlla ak jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ ñing ak sëñ Njaay mi ñoom ñoo Saliou Njaay ñoom ñoo yor maanaam ak sëñ Bey ci ginnaaw ñoom ñooy setal daara ji dëgg yàlla am jàmbar nañ ci lool te ban ko dalee def yàgg nañ ci lool jël si maam duñ leen ci fay duñ ci def Sëñ Tuubaa daal li ñu liggéeyal waaw ñu ñaan Sëñ Tuubaa daal mu fayal ñu leen ci barke Sëñ Tuubaa waaw jërëjëf Sëñ Tuubaa lii dana defal ko woon waaw di ko tagg naan yaa kitaabul karimi anta habibi wa xalil wa xabli kunta tabibi alxuraan yaay sama médecin yaay sama sopp yaay sama lépp waaw Sëñ Tuubaa rek moo mos a def naa alxuraan waaw wutal ko lal bi maam bay saar ko joxoon Sëñ Tuubaa alxuraan liñ ciy teg nit ñi waaw gaal gi ci ay gaalam moom nu kay mi baa ngi ci biir bu ko jëlee dem teg ko fi jukki fi ba nopp bu jàngee ba nopp dajalaat ko ñëw tegaat ko ci lal bi ñu daal dana alxuraan gis nga alxuraan yi ñu ci def nii moom la waan di tàgg waaw di sotti parfum waaw lépp lu ñu ko mos a jox daal alxuraan ko ci gënal moom donc mooy def ni alxuraan waaw li ngeen jox waaw mooy loxo boppam waaw moom ngeen seen nii ñu def ko nataal ngir boo duggee mën cee barkeelu waaw tableau bii tamit ay mbokki taalibe ñoom ñoo ko fi barkeeloo jële ko Arabie Saoudite indi ko fii waaw kon daal ba léegi yoonu murid wi ak taalibe yi ñoom ñu ngi ci góorgóorlu bu baax ci daara ji waaw di ñaan suñu borom ñu màggali ci jàmm waaw fekk fa jàmm dellu ci jàmm ci barkeb alquran te ñu yàgg koo teewee di ñaanal kii fi jiite di Sëriñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax ñu ngi koy ñaan ci barke alquran ñu yàgg koo def mu ànd ak xéewal yu bari te yéen ñu di leen ñaanal seen télé bi dem ba bokk ci télé yu mag yi waaw ngeen bokk ci ñu koy jiite waaw
bismillaahi maa ngi jug ngir teeru man bis bii di ñëw ta mooy bisub murit yi bismillaahi maa ngi jug ngir teeru man bis bii di ñëw ta mooy bisub murit yi jëfal ci yoonu sëñ bi bul ci ngistal loo ci jëfit ëllëg sëriñ bi fay la